sunu borom nee na wal aadiyaati maa ngi giñ ci naaru góor yi nga xam ne ay jàmbaar dañ leen war ñiy xelu di daw vitesse dobxan ba ngay dégg sax seen noyyi yu foor yi ndax seen daw yu am doole yi nga xam ne moom lañuy daw. yàlla ne fal muuriyaati maa ngi giñ tamit ci naaru góor yi nga xam ne dañuy koccal seen weyi ci doj yi qadxan ak koccal suñ ko koccalee rek nga gis étincelle di génn safara di génn. sunu borom ne fal mughiraati maa ngi giñ ci naaru góor yi nga xam ne dañuy lokki mooy dañuy attaqué nooni islaam fekk jàmbaar yi war leen subhan waxtu suba. sunu borom nee na fa atharna jeqi nañu bihi ca palaas ba ñuy daw ñoom naaru góor yi naqaan pënd. yàlla ne fa wasatna digguwu nañu bihi ca pënd boobu noonu jamaan mbooloo ba bët pënd ba rek jàkkaarloog mbooloo nooni islaam ngir xeex ak ñoom. yàlla ne innal insaana ci lu wér yéefër lakanuudun weddi waa koon la li rabbihi ñeel boromam lu mu ko defal ci ay xéewal nu mu bëree waaye ànd ak loolu lépp daa weddi boromam. lépp lu ko yàlla defal ci ay xéewal moom yéefër bi mu weddi ko du sant yàlla. musiba su dalee ci kawam mu koy wàññi su nekkee nag xéewal moo dal ci kawam mu fàtte ko. kon yéefër daal weddi waa kon la ñeel boromam nu mu ko defal ci ay xéewal nu mu bëree su ko doon lim du ko takk ngir bëriwaay ba waaye ànd ak loolu lépp daa weddi boromam weddi borom bi subhaanahu wa ta'ala. yàlla ne wa innahu te moom yéefër boobu la shahidun aji seede la ala dhalika ci weddi boobu mu weddi boromam ci ay waxam ak ci ay jëfam. wala wa innahu te borom bi subhaanahu wa ta'ala moom la shahidun aji seede la ala dhalika ci weddi bi nga xam ne yéefër bi weddi na ko. sunu borom ne wa innahu te moom yéefër boobu la shadidun ku tar la li xubbil xayri ci bëgg alal daa bëgg alal lool